asalaamaaleykum sama gars yi maa leen bëggee di leen nuyu di leen jaar te wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo gars yi tey vidéo tey bi nag dama leen wax à propos si joueur indisponible mooy joueur yi nga xam ne waa efootball da leen di dindee tout voilà léegi gars yi balaa ñu continuer maa wax ngeen like partage ngeen seetaan vidéo mu jeex tak boo leen bëggee xam lépp A ba Z et tout voilà ak noonu dafa xam joueur yi nga xam ne indisponible parce que teel naa ne depuis efootball 22 ba léegi am na joueur yu bëri yoo xam ne dindee guñ ko wala ay légende te ak efootball bi nii seen licence yenn licence yu bëri dañ ko dindee tout voilà en fait efootball dafa am ay contrat ak joueur bu nekk presque joueur yi su bëri day am ay contrat yi léegi seen licence bu jeex wala renouvelé wuñu seen contrat yi joueurs yi si boppam seen données yëpp ay dem données yi ñu amoon lépp ay dem c'est-à-dire dootu am photo yi tout dootu am carte sujet bi donc joueurs yooyu noonu boo leen bëggee xam léegi seetaan vidéo bi ba ci fin bi naa leen wax noo leen def ba xam joueurs yi bu ñuy kiyee tout voilà aussi ma leen wax tamit voilà boo leen bu dee xam ngeen joueurs yooyu wala ngeen dem ba gis ko te gis seen tur foofu noonu yow ngeen commencé libéré leen ndax sinon après da ngay perte nga libéré leen nga am si ay GP ak ay entraînement moo gën fuuf que voilà léegi dama leen woon noo leen def ba xam yan joueurs ñoo indisponible et tout voilà il suffit nga dugg assistance boo duggee assistance nga dem service et information si kaw après nga wàcc ci suuf mooy liste de disponibilité nga dem foofu léegi xam bés joueurs yaa ngi nii ma ko gis ngeen joueurs yi ni ngay gis ni yëpp ay Buffon Ibrahimovic te Kellenberg Caballero yi ngeen gis ñi yëpp Iniesta ñi ñëpp voilà waa efootball c'est comme ça joueur bu retraité voilà seen contrat dañ koy dag dem mais après yenn joueurs yi nag mën ngeen a xaar ay épique affaire yooyu mais yu si bëri du dootu ñëwaat xanaa ñu am ay contre ay épique yooyu noonu léegi joueur bu dee da nga bëgg xool benn joueur si kaw bi si kaw noo di joueur mën nga bës nga recherche turu joueur bu la neex après nga recherche xool ndax nga xool joueur ndax mu ngi fi tout voilà bref manager yi tamit mën nga xoolee tout mooy coach yi tout voilà mën nga xool manager bu la neex recherche ko xoolee tout voilà gars yi vidéo bi jeex na tout ma lay wax ngeen like partage ngeen vidéo si commenté nas am ngeen ay joueurs yoo xam ne voilà day leen a dindi tout